muy sant njabootu maam Cheikh Ibra Fall te loolu sax ñoom xaaruñu ko ci kenn ndax li ma jàpp moo tax lu seen jëf rëy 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 ci jëfi doole ak ci jëfi alal duñu ca boole discours bu gudd xaaruñu ko ci it ndax li tax ma defe ne loolu li ko waral mooy ñoom dañuy doxe tànk Cheikh Ibra waaye dañoo jëmit ci sëñ Touba kon seen yoon xam nañu ko amul fu ñuy dugg ko jàdd moo tax nag léeg-léeg bu ñu la rombee ci yoon ba seen ngelaw ëpp la mën naa am nga defe ne yaa leen tax a jóg waaye kenn taxu leen a jóg ku dul sëñ Touba moo tax duñ expliquer lu bari xaaruñu it ku leen sant waaye du tee ñun tam kon côté bi ñuy waxee xëy na ñu dugal ci loolu ndax sant it wàññiwul dara ndax xëy ci ñun lañ ko xaarul waaye ka tax ñu di ko def moom xaar nañ ko ci moom muy sëñ Touba maam Cheikh Ibra ni nga wax ci loolu ci barab boobu barab ba day barab boo xam ne ñun ñoo ko yilif laa bëgg a wax ndax moomale nañ ko sëñ Touba te sëñ Touba léppam lislaam la kon ñun ñoo fay feeñ lañ fa bëgg a defit bànqaas la rek ci daarul alimul xabir bi nga xam ne sëñ Touba moo ko sanc jox ko sëñ Daam Abdourahman mu di fa nekk ak njabootam di leen xamal kon loolu moo ko jox mu féetewoo ko dugalu ci keneen yéen a ngi gis sax barab bi sëñ Murtala nekk ñu di ko tudde Daaru Salaam waaye loolu kër ga rek la ndax Daaru Salaam bi sëñ maam Cheikh Anta moom genn googu la waaye sëñ bi mu ñëwee war faa taxaw te xam ne jox na fee Daaru Alimul Xabir sëñ Daam bëggu faa taxawate mu mel ne soxlaati na ko kër jëmmi kër ga nag la tudde woon loolu foofu sëñ Murtala gane àdduna kon Daaru Alimul Xabir day barab boo xam ne moom la sëñ Touba samp pour jàngukaay histoire nag façon bu ne déformé nañ ko wante li may ci wax moom lu ma xam la moo tax ñu jàpp ne sëñ Murtala ma fa ganee àdduna tamit tax na barab ba di barabu xam-xam mu jël ca la ca sëñ Daam def ak la ca sëñ Touba moo tax mu samp fa institut Al Azhar muy jàngukaay bu mag boo xam ne xam ngeen tàmbali ba mooy yàgg na xam ne juróom fukki at léegi ak la ca nekk ci barke ak la nga xam ne lépp moo fa jóge kon barab boobu barab la ci barab bi sëñ Touba yi waaye dama bëgg a xam ne itam la nekk ci diggante maam Cheikh Ibra ba xam la ma ci mën a wax ak sëñ Daam Abdourahman ki ma ko santit nga xam ne moom ndaw la ca njaboot ak moom ndax bala may dugg ci di sant suñu am di xadi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima maam Saliou Fall ak moom suñu Aliou Fall ak njabootu ñëpp ñi nga xam ne gis naa lépp ñëpp ñëw nañ ci bala ma ciy dugg ma wax fi bunt bi ma ko tàmbalee li tax mooy ci Baye Ndaam Fall wala maam Ndaam Fall di doomi soxna benn Fallu di sunu jarbaat ñaari yoon nag benn bi ci wàllug sëñ Fallu gël ndax sëñ Fallu suñu waajur la waaye benn bi itam soxna benn noo bokk waajur ndax soxna Assuloo mi ko jur ak soxna Ramaloo ñoo bokk sëñ Daam Abdourahman kon ñaari cër am nañ ko ci moom moo xam ne kon cër boobu su ma neexee yam foofu mosuma leen a wax defal ñu dara parce que lii ma wax a tax tànki Cheikh Ibra la ñuy doxe jëm ci sëñ Touba bëgguma leen a dogale bëgguma def loo xam ne du ñoom ñoo ko defal seen bopp ndax li ma ci wax rek
boo jàpp taxawee ci yoon ba ngelaw seen ngelaw képp ci fitna ya ñuy doxee ak xel ya ñuy doxee jëm ci sëñ Touba bu la seen ngelaw laalee mën naa am nga dem ba defe na ci yow lañ jëm si woon te fekk du loolu amul kenn ku leen yitteel ku dul loolu. ma wax ko Baye Ndam ci anam kii nga xam ne moom laa la wax mooy li ma seq ak moom te it wax gi sax soriwuma ci woon ndax ñun ñaare sas nit wala ñu jox ko defal ñu dara dañ ko tële lool du rëyal suñu bopp du man it nag waaye xëy na noonu la ñu yàlla binde ndax la ñuy xalaat lu ne dañ ko ci dugal moo tax waaye bi mu ñëwee mu doon ñëw foofu ci Daaru Alim am yoon boo xam ne dafaa ñëw mook xalifaam mooy sëñ Abdou Fall danaa ci dellusi ginnaaw bi ñu wax ma ne ma moom jàpp mën naa sawar na lool ci loolu ma su ko wax ba ma ko waxee tamit mu ànd ak kilifaam mooy sëñ Abdou Fall dem ca liggéey ba nee na ma yëgaluñ ko te waxu leen ko wax na ma sëñ Amdi Xadi yónnee na fa ay teraanga sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta yebal na fa mag rakkam sëñ Moustapha Mbar ak képp ku bokk ci askan woowu ak képp ku bokk ci maam Cheikh nga ñëwal fa sa bopp tey waxuñu la ko ma xool loon ne ma ne kon am na lu xam ne xëy na am na ñu ko ca xam ñoom waaye danaa ko gën a leeral muy loo xam ne tamit daanaa ko wax sëñ Cheikh Mbawoor doomu sëñ Aliou Fall Mbawoor xam nga sëñ Aliou Fall Mbawoor ak sëñ Mortala Fall ñoo bokk ndey ak baay sëñ Aliou moomu maam Cheikh da daan wax ko ne na nga demal ca sëñ Ndaam boo xëyee fii gont foofu wala boo gonte fii xëy fa maanaam nañ ko seq moom sëñ Aliou Fall moom bàyyi Cheikh Mbawoor ba yaay sëñ Cheikh Mbawoor ci boppam am na lu yéeme lu ci am waaye loolu du lu ñuy wax ci kaw kon mës sa génn moo ca masano li moo ko doon mais ren ñu ne ma dañoo dem bi ma kii wax bañ ma waxee leer sax ci maam daam ndax li ma jege li nga xam ne am na leneen lu ci seq tax na ma bàyyi woon xel ne kee waaye ñu ne ma ña nga dem xel koom ndax ñu itam lu ñuy def rek dañ koy bàyyi xel ci yu bari moo tax bii ba Baye Ndam ñëwee nee na yëgalu ko yëglewu ko ma gis waa kër maam Cheikh Ibrahima yëpp ba ci ma sëñ Amdi Xadi mu mag mi nga xam ne ku ne xam na pas-pasam ak jëf yu rëy yi muy def te kenn du ko dégg ak mboolem ku bokk ci maam Cheikh daanaka ña fa teew sax lim gi dama ko ci dugg waaye daanaka mën naa kër gu ne kër maam Saliou Fall ñoom Ngunda ak ki sëñ Mortala Fall ak mboolem ku ci danaa dara jaaraale ci loolu santaale sëñ Cheikh Ngunda ma nekk Thiès parce que barab ba ma fa am te war koo yaatal ci université bi ñu war koo tàmbale moo ko miir te waxuma ko noo ko defal boppam kon loolu ma gis na li ma jàpp ne li ko lal nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko jëfandoo woon te man waxuma leen ko ñu ànd ca dem kon li ma wax ne tànk yi sëñ maam Cheikh Ibrahima la ñuy doxee waaye ci sëñ Touba la ñu wuti keneen yitteelu leen te duñ la ko wax duñ ko wane waaw bi ma gisee nag ñoom ñëpp ñu laxasaayu dem ca mooy barab boobu nga xam ne dama fay def ci université bi barab bu yaatul nag lu ñu fa war a def lu bari la ñoom ñëpp ñu dem fa te waxuma leen ci dara te ki nga xam ne moom laa ko santit nee na yëgalu ko ñoom ñu bari kon ma jàpp ne kon Cheikh Ibrahima moo dellusiwaat foofu kon war na maa wax tuuti ci diggante Daaru Alim bi nga xam ne sëñ Daama ko da ko sëñ Tuubaa jox barab bee nga xam ne man naa ko tuddee Fatxul Manaan sëñ Daam moo sàkk woon ci sëñ bi mu digal ko sëñ bi bind loolu ne ko Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan kon diggante Daaru Alim alxabir ak Fatxul Manaan lépp ci sëñ Daam la ak sëñ Tuubaa bon ba ma koy wut foofu it kenn waxuma ko université bii tamit du kenn moo mën a def ko
sëñ Mourtala mooy lépp waaye mosuma wax ne tabaxal université wala bu ma fi dégg naa danañu wax ne lu nekk ku nekk xam ne am njàngam ak lu mu sos al Azhar amul ñaari yuy sos luy sos naa fi waaye day am loo xamante ne da koy mat di wax maanaam la ma ci bëgg a wax du man maa ko def kon dafa mel ni continuité sëñ Touba ak sëñ Daam ak sëñ Mourtala taxawal ko ñun tamit kon luñ ñàkk solo am nañ tuuti lu ñu laal ci sëñ Daam Abdourahmane kon chaîne bi dafa nekk loo xam ne boo ko kolee lépp day dellu foo xam ne da nga ko mën a jàngat diggante maam Cheikh Ibra ak sëñ Daam Abdourahmane dafa nekkoon diggante boo xam ne ñu bari xamuñu ko waaye li dox seen diggante doxul diggam ak kenn doxul diggante kenn ak maam Cheikh Ibra xanaa sëñ Tuubaa te loolu di su ko boole ci loolu waaye amul keneen ku dox diggante lam dox ak sëñ Daam Abdourahmane ci baatin nag ak ci lépp maam Cheikh Ibra daf ne woon bu fi jógee na ko sëñ Daam taxawu kon loolu rek benn pas la parce que lu tax mu ne bu fi jógee kan moo fi njëkk a jógee kon xam na ci dara na ko sëñ Daam taxawu moo tax bi maam Cheikh génnee àdduna sëñ Modou Moustapha dafa yónni sëñ Bachirou ne ko demal yëgal ko sa baay Abdourahmane sëñ Daam ñoom noonu lañu daan wooye seen ñoom waa kër sëñ Touba noonu lañu daan wooye mag ñooñu bi sëñ Bachirou ñëwee di ko yëgal sëñ Daam ne ko yoon wi nga fi mujj yow sëñ Bachirou te daj fekk sëñ maam Cheikh Ibra keroog dox maa wax ne ma damaa woor te bëgg a dog waaye loolu yow mënuloo ko xam lam jublu woon lam ma wax mooy bu ma fi génnee àdduna naa ko jàngal téeméeri kaamil mu ne sëñ Basiiru kaamil yooyu benn ci des kon bu ngeen demee ngeen defar ko ma àggale ko te ñëw mën a jàng na téeméer yi bis bi ci benn dese ci lañ ko wax ne ci la génn waaw ba ci sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Saaliwu Fall Ngunda kenn ku ci nekk am na ay secret yu bari yoo xam ne kii kon lépp liñ ci gis jële lépp nag muy barab ba jàpp nañ ne kon lépp dafa delluwaat ci sëñ Tuubaa muy façon mu naan boobu nga xam ne ñoo ko tuddee duñu tasal tañaxi defuñu université pour dem université dañoo xam lañ cay def waaye it la ca biir it dafa mel ne moo guidé boppam du ñun sax ñoo ca àgg foofu ndax am na loo xam ne ñun mënuñu ko xam ndax yéen ñëpp gis ngeen bañ koy lancé ci 2010 xaw ma 2006 am na kilifa gu waxoon ne doo ko mën def waxewu ko sax waxin wu xam ne daf ma déedéet du loolu boroom xam-xam la xam na université te la ko jiitu itam amoon na ay ambassadeurs yu ma waxoon ne ma mos ñoo def benn nit buy def université kama ambassadeur bi ma ko mujj wax sax dafa ma citeel na ma benn la ko mos a gis ci benn roi la mais kon nga xam ne du ñun ñoo ko def loolu mu wax lii ma lim nii kon moo taxawal ñu fii moo tax du lu mat a bàyyi xel la du loo xam ne xëccoo la wala booxante wala bëgg def et puis dañoo dox it ba egg si ca nag kon ñoom buñ jekki-jekki dugal ci seen loxo noonu te man waxuma leen ko kon ñàkkul luñ xam waaye doo dégg ci ñoom ñu nettali façon yooyu xëy na ci seen biir boobu ma doo déggit ñu def dara lu mu rëy ba boole ci ay discours yu gudd kon loolu rek mooy wane ne fañ la ñuy doxee du ñoom fañ jëmit du keneen ku dul sëñ Tuubaa moo tax nag waaye nag kon lii tamit man ñu xam ne daal nañ ma jéggal ci di leen sant parce que xaaruñu ko ci ñun mais ka tax ñu di ko def nag sañ nañu ne ah def ngeen ko te moom ngeen foofaa tax ngeen jëm ci sant ñun tam sun nañ sant ci loo xam ne foofu lañ ko mën a jaar rek waaw loolu daal kon moo tax may sant sëñ Abdou ak Baye Ndaam nga xam ne ñoo tàmbali loolu waaye ñoo ma waxit ne li ci ñëw lépp kon dafa mel ne yëf yi fa mu tàmbali ba ci kilifa gu mag gi muy sëñ Amdi Xadi xam nga kooku moo leen yónnee ay teraanga yu bari sëñ Fallou Fall sëñ Moustapha Fall Mbar moom itamit def ci lu ne ña ci des mboolem famille bi itam ku bokk ci famille bi rek boo ko doon lim tey liñ ma jox ci ña fa teew
dama koy bañ a tudde noonu ñoom liñ xam mooy kilifa lañ xam jeex na waaye kee ak kële du seen problème ñoom. kon daal ñu ngi lay sant Dame ñu ngi lay sant yow mi nga xam ne ci lii ci lañ xame lii ak sa kilifa sëñ Abdou Fall di leen ñaanal yàlla mu sàmm leen te di leen ñaanal yàlla mu saxal leen ci seen ginnaaw yi kilifa yi tamit yàlla yàggal leen ci barkeb seen maam ak sëñ Touba mi nga xam ne lu ñuy def moo tax ñu di ko def.